Aïcha mbokki internet yi nga xamante ni yéen a ngi may seetaan maa ngi leen di ziyaara di kontaan lool ci teewlu bi di leen jox seen yéeguwaay bu baax a baax a baax comme ni ma koy defee rek à chaque fois thème bu bees tàq tey nag moom thème bi du lenn lu dul liggéey yi nga xamante ne nii jigéen ñi ngi koy liggéey seen borom kër yi ci biir néegu sëy yi pour rek ñu gën leen a jox bopp lu ñu bëgg ñu ne waaw lu nu wax ñu ne waaw lu nu bëgg rek ñu daal di cay taxaw bu baax a baax a baax mu nekk nag phénomène boo xamante ni moom fii Sénégal liñ koy gis day daal na bëri lool parce que nag jigéen ñi yaakaar nañu ni góor moom sëriñ rek ko mën a jàpp leneen lu dul sëriñ mënul si moom dara ma ne leen déedéet parce que nag ki nga xamante ne nii ba mu lay gis di la bëgg sëriñ dugalu ci loxoom kon yaakaar naa ni sëy ba moom yoonub sëriñ da ci daal di dul nekk ci noonu na ñoo xamante ni dañuy jóg daal di dem ci maamun yi ñu daal di leen di defal yoo xamante ni dañuy daal di nopp seen jëkkër yi am ñoo xamante ni sax seeni parents ñoom ñoo leen ciy poussé naan leen boo bëggee téye sa waay nii ak nii ngay def am ñoo xamante ne nii seeni parents ñoom ñoo leen naan toog leen fii rek ba ñu jóg seen borom kër yi ba ñu ne ko coppati seen loxo ba tax na kenn ku ci nekk xam nga influence bi nga xamante ne nii moom la waajur daal di am ci doom bu am na yom te ni bu ko bëggee faaw nga daal di cay taxaw bu baax a baax a baax a baax kii benn ndaw la moo daal di am problème ak borom këram di waxtaan ak yaayam téléphone mais yaay ji da koo ni boo bëggee sa borom kër boo waxee mu ne waaw jox la bopp danga koy daal di yóbbu ci maamun mu daal di la koy riigal mu ne riig toog waaw ñoom nee na nu maamun yi daal ñoom ñooy képp góor ñi ñuy daal di toog loolu avis yaayam la léegi avis yaayam jooju noonu ban conséquence après moom lay am ci seen couple ak yan conséquence aussi la mën a indil ku góor ki bëri na mais laata conséquences yi ñu ñëw ci cause yi nga xamante ne nii moom mooy waral jigéen ñu bëri daal di dem ci sëriñ pour nopp seen borom kër yi wala pour seen borom kër yi lu ñu wax ñu ne waaw jox leen bopp. Première chose mooy que jigéen a ngi nii borom këram daa lu mu am du ko gis wala day liggéey ba bëgg a dee bu ko jabaram laajee joxe ci mbedd bi moom moo ko gënal muy sàmba àllar ñu faral ko di ko gis lu bari ci réew mi soxnaam lu mu bëgg du ci taxaw takk na ko teg ko ci kër gi di dund bala xal maddaam faalewu ko lijjantewu ko heure bu ko neex lay dugg si heure bu ko neex lay génn mel ni daal ku yor puppe ci kër gi soxna soosu nag daal di jóg dem seeti maa mën ne ko daal dama bëgg nga defal ma sama jëkkër loo xamante ne nii daf may daal di jox bopp fu ma toog fa lay bëgg a toog bu ma gisul di ma namm di am sama envie bu ko defee sëriñ bi li muy def mooy jox la sunguf ne la def ko ci lekk gi mu lekk ko soit café wala nga togg añ wala reer ne ko ca pëy wala mu jox la téere boo xamante ne nii sa tur la ak turu ku góor gi danga koy daal di ëw daal di koy takk wala ñu jox la sax téere boo xamante ne ni sa awra nga koy dugal boo paree daal di séq ak sa borom kër mu daal di lay jox bopp sëriñ si méthode yooyu noonu dañ koy daal di utiliser bu ko defee jigéen ñi moom yaakaar ni sëy loolu rek moom moo ko téye waaye nag sama jeeg dangay fàtte ni sunguf du rees te après mën na indi conséquence yu bari si sa diggante ak sa borom kër indil ku góor ki ay problème de santé yoo xamante ne nii doo ko mën a expliquer parce que bu ko naanee noonu sunguf sa mel noonu la naan dégg ci biir bi mën na koo indil xeetu problème bu ci nekk ñii naan sama jëkkër dama ko bëgg a noob takk ko sama lafu sër ba nga xamante ne nii lu ma ko wax mu ne waaw bu ma neexee am na jigéen ñoo xamante ni dañuy dem ci maamun exclusivement pour ne sëriñ bi dama bëgg sama jëkkër bu mu joxati way juram lu mu am na ma ko jox waaye nag ka juróon doomam démb sonn ci ba tey ba dara dul dara mook doomam ba tey yow nga xaj ci xiiwal gi mu daal di neex nga ni danga koy tàggali ak ki nga xamante ni moom moo ko jur te nag affaire bi ku ci nekk danga koy xoolee sa bopp ndax doom moom siddit kese la yow tey sëy bu la jaralee nga dem ci maamun ne ko ne sama borom kër tàggalikoo ak yaayam bu mu joxati yaayam 1 franc lu mu am na ma ko jox waa sama jeeg ak boobu moom ndax mën nga koo gàddu
bu ko defee ñu leen di jox yoo xamante ne am na ci jigéen ñoo xamante ne nii tey jii nii ñi ngi seen biir néegu sëy di ca dund loo xamante ne nii seen diggante ak sëriñ dund ko ci mënuñu ko wax parce que jigéen ñu bari am na ñoo xamante ne nii bu ñëpp waxuma nag sëriñ yëpp parce que bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër mais yàlla dafa dogal ñu ci bari xamuñu dara ay charlatan lañu lu leen neex lañ lay def loo di la ko ki am ñoo xamante ni sax sunu borom am na tuuti lum leen may mais loolu noonu mu leen di may ñu koy utiliser tey boo nekkee jigéen boo xamante ni nii da nga bëgg a liggéey sa borom kër dem ci maamën bi am toq caay-caay gis la nga mel na nga war a mel jekk taaru rafet belli ba yàqu bu yàggee yaa xayti lu baax ñëpp ko bëgg bu yàggee mu bindu jox la ne la na naan nga naan dëddale la ak sa borom kër ba yow la nga doon wut li nga bëggoon ba tax nga jóg dem ci sëriñ ba day gën a aggravé wu parce que sëriñ ba moom lam lay def mooy xiirtal la ci boppam fu mu la woo nga ñëw lum la bëgg a def loo la ko tey jii nii jigéen ñu bari ñu ngi ëmb nekk seen buumu sëy te fekk na doom ja sëriñ baa ko jur ki nga xamante ne nii xar fa fuufa moom daf mënu ko day toog rek wala am na lu ko ci yàlla may comme ni ma ko waxee léegi waaye moom lu ko neex la koy jëfandikoo ndax nag am na sëriñ yoo xamante ni dañoo am toq caay-caay moo tax daal kon sama jekk dina lakke am du lakke bul dugal benn yoon sa loxo góor ñi nga xamante ni nag moom ñoo am 2 ñett ba 4 soxna ñoom dee nañu bu yàgg te yëguñu ko li tax mooy dangay dem ci aaw bi mu raxas jox la nga dem ci ñaareel bi mu sunguf jox la nga dem ci ñetteel bi mu dugal ci awraam jox la nga sëy ak moom nga dem ca keneen ka ñeenteel bi par exemple mu takk téere boo xamante ni riig ngay def bi ci gën a bon nag moom mooy bi nga xamante ni dañ la koy jox nga daal di koy lekk conséquences yi bari na te góoru polygame yi chaque jour ñi ngi koy dund ñu leen di parce que tamit ko ci nekk xam nga ni polygamie moom ay defante kese la mooy sama jëkkër na ma gën a jox bopp ba tax jigéen ñi di dem ci maamën yi wala sama wujju na dof na dee wala mu génn kër gi wala sama jëkkër bu mu faale sama wujju na ko def comme chiffon na ne xoola morso fabeere am na jéeg yoo xamante ni morso fabeere kaay bi ñuy fabeeree karo yi seen kër xoolal moom moo leen fa ëpp valeur ëpp leen fa dayo te lenn waralu ko nag lu dul wujje parce que jeegu Sénégal moom yaakaar nañ ne wujje égal maamën wujje égal sëriñtu déedéet sama jeeg du noonu ba tax na première cause bi mooy góoru polygame bi dina jeng ba àddina ñi xamul naka la sëriñ di def ci nit naan kii moom dafa jeng dafa yëg boppam léegi ba mu commencé am akus tuut ca la faaleetul aawom wala lijjanteetu ko takk ñaareel rek faaleetul aawom des fois sax am na jigéen ñoo xamante ne ni aawa yoo xamante ne ni seen borom kër takk na leen plus de 20 ans de mariage mësu leen a yuuxu ba mu indee beneen jeeg concurrence bi di daw ñuy gas di suul maamani ñii di def ci suuf ñii di taqal saafara yi ci yére seen borom kër yi ba tey seen borom kër yi daanu leen yuuxu de waaye léegi dóor sax daf si àgg ak ñoom muy jeng beneen bi ci topp moom mooy que ni tey jii nii sa jëkkër am na yeew xamante ni bu ko utiliser wala nga jox ko moom mu jëfandikoo ko non seulement dina ko indil ay problème sans cesse parce que kenn ku ci nekk xam nga sa bopp góor ñu bari dañuy toog di laaj man lan moo ma dal wala ñu jëfee ak seen soxna yi benn jëfin boo xamante ne dañuy toog naan waa man kii est-ce que man la sama waa ji yow la maa mën moo ci dugal loxoom te maa mën nag moom am na ñoo xamante ni lu nu dugal seen loxo boroomam yëg ko bu baax a baax te jigéen ñi yaakaar nañ ni maa mën moom moo war a mën a neexal seen kër bu dul maa mën seen kër du neex am na jeeg yoo xamante ne dañoo accro ci sëriñ ba bu nu toogee weer demuñu ci sëriñ dañuy feebar parce que moom rek la ñu xam pour ñoom seen borom kër lu nu war a xam ci moom seetkat bi moom moo leen ko war a wax seen borom kër fu mu nekk seetkat bi moom moo leen ko war a wax seen borom kër beneen jigéen bu mu nekkal
seetkat bi moom moo leen ko war a wax déedéet waaye sama jekk sa jëkkër yow en tant que jabaram war nga mën a xam ses moindres faits et gestes sans que sëriñ wax la ko te loolu nag maîtrise dong la ki ngay nekkal danga ko war a xam ba maîtriser ko ses moindres faits ba dara du la ump ci moom ba maa mën di la defal sa liggéey mi ngi noonu kon nag kii benn waay la waa ji dafa toog ba mu yàgg biir bi di ballonné muy am ay problème dem ba sax di bëgg a ñàkk ngóoram mu toog ak benn xaritam ne ko man daal booy dafa am lu ma jaaxal lool xarit bi ne ko lool lan la mu ne ko man daal booy temps yi moom kawlal ba sax sentiratuma ci sama bopp te man damay toog di absenté sama biir bi booy day jooy comme pas possible xarit bi ne ko mais booy yow ñaata soxna nga am mu ne ko xam nga ni ñaari soxna laa am mu ne ko budul woon ñaari soxna yi nga am sax yow si sa bopp bu doon benn soxna nga am sax dangaa war a jóg ci sa bopp mu ne ko waaye booy yow lan ngay wax nii ay jóg sa bopp moom mooy ban wax man yooyu noonu ngeen gëm man gëwuma ko affaire de sëriñ yooyu noonu dañuy lekk sa xaas dañuy lii waaye sama waa ji mbaa yëg nga ni boo gëmul xarfa fuufa mu ne la fuuf tee waaw kay gëmu ko loolu di conséquences yoo xamante ni ci góor ñu bari surtout góor polygame yi mën na leen a indil ay gàllankoor yoo xamante ni seen niveau santé wala ci seeni bunt lu nu fëgg mu tëju parce que nag liggéey bu bari mën na tëj góor liggéey bu bari danaan kàkk góor tëj ko ñii di jiital seen deq fu ñu romb ñu naan la waay yow booy madame temps yi mi ngi lay toppatoo xoolal sa biir bi nu mu toll yow booy temps yi yaa ngi noos madame moom macha allah fekk sama waa ji noo soo de saafara yaa lay bëgg a rey ngay néewile kee reesle tey ñu ne la yaa ngi noos suba ñu naan la booy sa biir bi daa benn temps yi xanaa xaalis bi nga yoroon dafa jeex mësoo yor xaalis te du tey nga koy yor sungu fi yaa lay bëgg a rey barke yonent bi sungu fi moom mooy néewiloo sa biir ak di ko reestoo ngay dem ba dootoo amati envie sa soxna yaakaar ni yaa ngi pasaree sa bopp si àll bi fekk déedéet sama jekk doxiwul benn yoon tasaarewul boppam benn yoon mais li ngay def ci moom ci maamën moom moo ko ëpp doole bay téye ngóoraam bu ko defee jigéen ñu bari kaa yooyu lan la ñuy xalaat mooy que naa dem wut ci maamën bi encore wuti jiwaat beneen produit boo xamante ni day yokk ngóora sama borom kër nga yaakaar ni yaa ci nekk boo utiliser benn yoon guddi gi neex lool ba jaaxal la ñaari yoon nga ni déedéet troisième fois ba di nga bëgg mu yëg boppam mu të la parce que dara du fonctionner dara du baax parce que naturalisme nag loo gis daf caa daa di gën ci noonu ballonnement conséquences yi comme ni ma ko waxee wala sa ngóora dootul baax wala ngay jéega ngi nii man xam naa koo xamante ne nii ba ko borom kër takkalee wujju ci la dem ci maamën mu jox ko benn saafara boo xamante ni ndox la ne ko danga koy def ci kafeem wala ci lu muy lekk bu ko lekkee moom mooy yow rek lay topp comme ni ko xale yi di waxee yow rek lay jox bopp yow rek lay topp foo nekk foofu lay nekk pour xeetu noob bi ko femme bi utiliser bi ko borom sëriñ bi joxee mu toog xelam génn ci saafara bi fanaan mu xëy daal di koy jox borom këram bi mu ko joxee borom kër gi utiliser ko ndax xamul ba mu ko utiliser mu indil ko jéyee joo xamante ne nii waa ji def na 3 weer hôpital xaw tuuti mu yam ci ay loxo pour wan leen que ni nga génn ci situation yooyu chance dong la ndax kat noob warul fanaan bu fanaanee rek lor ki nga xamante ne nii moom moo koy jëfandikoo mën na koo rey ci saasi parce que góor benn butit la te am na yoo xamante ne nii xajul ci moom ku jigéen ki daal di paniqué dem daal di fekk maire boo xamante ne nii ci koñ bi maireu kilifa ne ko yaay booy kat dama laa bëggoon a laaj maire bi ne ko lan la sama doom baa jàmm la mu ne ko dama bëggoon a xam noob nan lay def ci góor maire bi ne ko noob bu fekkee fanaanul de wala yàquwul wala dara nekku ci mën na tax ku góor ki jox la bopp loo wax moom la wax loo bëggul bëggu ko foo teg sa tànk foofu la teg tànkam
bu fekkee nag dafa fanaan lu toll ni tarfatal ay ni benn fan ñaar wala ñett lu fan yi di gën a bëri nga koy jox sa borom kër mooy que ni moom ay chance am dund mi ngi wàññeeku ba 0 ci noonu mu tiit jëkkër ji ñu garder ko en observation hôpital 3 mois xeet bu nekk ñu defal ko perfusion lu ci nekk mais ba tey fii nii may waxee ak yéen mbokku internet yi xale bu góor bi métitu biir ba tey daf ko sonal ndax mooy li ma leen wax sànq sunguf moom du rees te ni muy def sa biir mën na caa nekk à chaque fois di la ko def muy bàyyi nga dem ba benn moment muy ñëwaat te doo comprendre lan la fekk na sunguf sañ def sa kafe ka wala sunguf sa nga xamante ni ca añ ba lañ ko def wala ca reer ba moom moo lay bëgg a rey am sëriñ yoo xamante ne nii dañ lay jox téere ne la chronomètre dugal ko ci sa awra bu sa jëkkër sëyee ak yow la jox bopp nopp nga ko ànd ak moom ba faaw jigéen ñi di utiliser yooyu di lor seen borom kër yi fu ñu toll sama jekk ma jox la benn conseil góor loolu téyewu ko góor gu ci nekk góor nga te góor dafa ànd ak ay faiblesse am loo xamante ni nii yàlla moom moo ko mooñaalee benn góor wala boog góor ñiy waat ni yor nañu soxna wala ay soxna te xoolu ji wuñu ci àll ba bariwul parce que sunu borom moom mooñaalee góor seytaane boobu bu yoroon xoolal li dàq ci àdduna terewut butu góor moom du suur benn yoon te mbokki internet yi yéena ma gën a xam loolu jigéen bu ci nekk xam nga ni sa borom kër góor ñëpp la seeni bët du suur faaw ñu xooli leneen léegi nag bu fekkee dañuy doxaan ci mbedd bi wala ñu takk keneen indi ñaar ñett ba ñeent nga ni man dama ciy daal di jóg ci maamën ay waay sama jeeg bul yàq sa xaalis benn yoon parce que nag góor loolu téyewu ko góor gi nga xamante ni nii bam lay bëgg tu étais naturel sëriñ dugalu ci loxoom waa kon seen sëy doxaanante ga sëriñ dugalu ci loxoom loo bàyyi ba sëy ak moom li gën a jafe nga def ko ak moom nga bëgg cee dugal sëriñ parce que nag nit a ngi ànd ak nit 15 ans 10 ans 5 ans yaakaar ni ñu bëggante sax boo xefee ba dof yaakaar ni sëy rek moom moo war a dox seen diggante sunu boroom ne déedéet kon nag maa mën fajul dara lu dul yàlla neen la jàpp ba sell julli tàllal sa loxo sa boroom xoolal garder naturellement ni nga xamante ni noonu la gisee woon ba bëgg la dara gënu ko benn astuce gënu koo foor te couple yenn yi dina tax jigéen ñi di recourir ci sëriñ yi mooy naan sama jëkkër xàmmeetuma ko ni mu mel léegi day doxaan day lii fekk na doxaanul de yow maraboutage gi ngay def ci moom liggéey ba kawlal ba dootu fa mën dara nga naan mi ngi koy jox beneen jigéen lu mu yor dootul toog wala dootul amati sax dara parce que liggéey yu bari ci góor da koy tëj ràpp day mel ni robinet bu doon xelli nga ñëw rek ne ko nii kak liggéey bu bari loolu lay def ci góor ak ban tële nga bëgg a jot sa jëkkër mënoo koo jot il faut rester naturel ay waay sama jéegi gis nga góor naturel moom moo koy téye la mu miinoon ci yow démb ak bërki démb ba bëgg ko ci yow boo teggiwul sa tànk du xool leneen du gis leneen jarul maa mën di lekk sa xaalis benn yoon te góor complicité moom moo ko yor ak nga nekk seytaaneem gis nga boo nekkee seytaane sa borom kër jarul ngay dem ci benn sëriñ naan ko defal ma parce que boobu day fekk xam nga say force ak say faiblesse borom kër jéeg dëgg dafa war a xam force ak faiblesse su jëkkëram lii bu ko jeeg tàmmee miin ko ci borom këram jarul muy seeti benn sëriñ pour mu koy téyel sëyam ndax nag sëriñ ba téyelu ko woon doxaanam ku la téyelul sa doxaan bu nangu benn yoon muy dugal loxoom ci li nga xamante ne nii moom moo di sa sëy ndax nag sëriñ fu mu dugg rek yàq ko ci noonu yaakaar naa ni sama jeegi dégg ngeen bu baax dégg nag ginnaaw dégg ñu daal di jëfee rek commencé ko ci sama bopp ni ma koy waxee à chaque fois
fii lay jaaree daal di leen di tàggu di sant rek di gërëm ki nga xamante ni nii boobu ba tey moom moo may solal muy madame Ba Fama Seck moom moo ma génne ci robe bu rafet bi comme ni mu koy defee ak man chaque fois ma koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax madame Ba naan la yàlla na yàlla barkeel lépp yàlla sàmm la sàmm sa njaboot boole la ak monsieur Ba mu baax mi nga xamante ne nii macha allah moom nee naa leen góor gënu ko macha allah yàlla na yàlla lafal leen cat di sant di gërëm ki nga xamante ne nii moom moo nekkoon ci technique bi muy sama DG Sey Latir feggoo ko ak Aliou maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax di sant di gërëm ki nga xamante ni moom moo di mami madame Sey moom aussi maa ngi koy jox yéeguwaayam ak wàccuwaayam bu baax a baax a baax moom aussi daf may dooleel bu baax ci émission bi des fois mu may jox ay thèmes des fois muy indi participation bu baax a baax a baax moom aussi sant naa ko gërëm ko foofu lay jaaree rek mbokk yi daal di leen di jox dig daje ba mercredi incha allah si beneen thème bu yees ma ànd ko ak yéen thèmes yi nag comme ni muy amee rek à chaque fois ñi nga xamante ni nii dañuy am thème boo xamante ni moom la ñu bëgg a proposer numéro de téléphone bi c'est à votre disposition mooy le 77 531 25 79 ma bamtu ko 77 531 25 79 ku ci am thème boo xamante ni rek bëgg nga ñu waxtaanee ko rek dag ma koy daal di yónnee comme ci numéro bi ma leen jox léegi 531 25 79 bu ko defee ñu daal di ci waxtaan bu baax a baax a baax comme niñ koy defee à chaque fois rek sunu plateforme Nettali TV la fay ngeen di partager di aimer di commenter ñu toog fii nii di àndandoo ak yéen émission bi di leen bégal bu baax a baax a baax kon nag mbokki internet yi maa ngi leen di jaajëfal di leen jox dig daje mercredi ndaam sob na yàlla incha allahu rabbi ok bisous